waa Pastef yi ñoom ñoo war a yeewu waa ex Pastef sax comme ex Pastef lañ leen di wax mais comme léegi lañ gën a boy ñoo war a yeewu gën a concentré wu ci naka la ñuy def pour ñoom seen parti boobu am candidat dañ ci war a concentré wu parce que dañu jàpp ne nit ñi dañu bëgg a déplacer débat wu Sonko candidat bi moom dana jàll wala candidat bi mu nar a teg dana jàll léegi ñu bëgg a dugal ci xelu Sénégalais yi que waa ji nit koo xamante ne nii ku baaxul la comme ni ñu ko traité de woon salafiste comme ni ñu ko traité de woon terroriste comme ni ñu ko traité de woon rebelle maintenant instant yi ñu toll ni li ñuy wax ay financement occulte yoo xam ne mu ngi ko jot te financement occulte yooyu mu ngi ko commencé jural kii loolu yëpp c'est juste pour dugal ci xelu sénégalais yi loo xamante ne nii dafay taxa nit ñi gën a weddi Ousmane Sonko mais yaakaar naa ne yooyu ñu essayé yu njëkk ya yañ ko traité woon yëpp teewul nit ñi gën ko bëgg parce que parrainage yi firnde la ci keroog bi ñu ne